internet chat bu Njaga Ñaaw arbitre sifflé an Badara internet lañ jàkkaarloo chat bu Njaga Ñaaw moo ñu jox ginnaaw Badara internet chat bu Njaga Ñaaw chat bu Njaga Ñaaw moo ñu joola ci Badara internet moom lañ jasnoor moom lañ jàkkaarloo waaw waaw gaa yi jógal rek dañ doon jël ambiance bi ta fi lay xewe de ci kam 100% Mbouloum moo ñu woon ginnaaw Badara internet da ngay naaw ca kawam Allahu akbar koni Badara internet a fiyati gini de Allahu akbar koni ndoor bi jàpp deuxième demi-finale poids léger Lamou Gueye ngi ndeysaan 9 mars 2024 Badara internet bi jàpp waaw waaw aca Badara internet Badara internet ndeysaan Boy Foot Badara ngoy bëtt ndeysaan waaye Boy Foot da ngay bañ prise ndeysaan dafa dina mari nam ko ni bin jàpp aja ndeysaan i leya nuun e final poids léger a xooyte diggante Diamène ak Badara internet aja sama gaay top c'est parti ndeysaan diggante Diamène ak Badara internet ndeysaan diggante Badara internet Oumar Fafako ak Diamé bu Ndak Gandiaye aja 100% Mbouloum TV ndeysaan final poids léger diggante Badara internet Diamé Ndak aja ndeysaan arbitre aja sifflé ndeer den ndeysaan Ablaye Ngom maa ngi lay bëgg di la siyaar kuy bëgg Mbouloum TV ñoo ngi lay bëgg di la siyaar di leen wax nag moom abonné partagé diggante Diamé Badara internet waaw waaw aca ndeysaan
Touré borom Njaanjaay maa ngi lay bëgg di la siyaar di bëgg waa Njaanjaay olof waaw waaw waa Badou bëgg nañ leen ate di bëgg waa Njambang Mamadou Ba bëgg Njaanjaay olof maa ngi lay bëgg di la siyaar waaw waaw Badara jël na ko Badara jël na ko Badara onomo Jammeh Badara internet ndax Badara loolu di ci am pexe Allahu akbar Jammeh moytul Badara moytul borom internet Allahu akbar way Baba Yacine Allahu akbar arbitre lan lay wax diggante Badara internet Jammeh nag way Baba Yacine quel combat Djiné Jammeh Ndas a jangan dog Badara internet